chers internautes ñi ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte ak contentement ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy li xew da ngeen am habitude di gis li nga xam ne moom mooy ñaari nit daan toog di faram-fàcce li nga xam moom mooy thème bi waaye tey dañuy ñëwaat ci beneen facette ñëw ànd ak ki nga xam ne dafay dund ñu ñëwaat li nga xam ne moom mooy ci ay faits divers gis nañ ni dëkk bi léegi xol yaa ngi yàqu gis nañ ni problème yaa ngi bëri waaye kenn ku ci nekk amoo fi nga xam ne foofu nga war a mën a dem pour li nga xam ne moo nekk sa xol nga génne ko King Production daal di taxaw daal di indi li ni mel di leen wax ni am ngeen facilité ngeen am ñi nga xam moom mooy une émission intégrale ñëw wax li ngeen xam ne moom moo nekk seen xol tey ñu am histoire boo xam ne histoire la ci biir histoire yi duma leen ci wax dara duma leen ci leeral lu ni mel dama leen di bàyyi ki nga xam moom moo ko dund en chair et en os moom mu ñëw wax ñu ni mu demee du début à la fin soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw ku gis ni mu toogee ni nga war a xam ne ni am na loo xam ne mi ngi génn ci xolam dañuy bàyyi nga commencé li nga xam moom moo la dal ba tax nga ñëw fii nga xam moom mooy King Production bëgg a génn li nga xam moom moo nekk sa xol pour mën a libéré wu. man de jaaxle rek dama fi andi ndax dama nekk ak sama borom kër day tukki nag di dem voyage chaque un an benn yoon da ciy ñëw léegi daf ma takk ba mu am 3 semaines après mu dellu léegi ba mu delloo sama goro bu jigéen bi daal di am dëj dem ci dëj ba ànd ak sama goro bu góor bi mais moom dafa des foofu parce que sama goro bu jigéen bi moom papa moo gaañu léegi ba mu demee ba des fa léegi sama goro bu góor bi ñibbisi fekk maa ngi moom kese ñoo nekk ci kër gi ak sama njëkk bi. xanaa sa goro bu góor bi demul woon ci li nga xam moom mooy dëj ba. ok moom laa lay wax ni moom ba dafa dem mais ci jour bi la ñëwaat léegi ba mu ñëwee ci laa togg añ noonu ba yàq ba mu ñëwee ba si suba gi ma togg añ noonu ba yàq moom tàmmul woon di bokk ak ñun bool après ma yàq añ tibbal ko toog sama néeg di añ mu ñëw fekk ma maa ngi toog sama néeg mu ne ma ah sama goro di nga togg de neex na ma ne ko papa jërëjëf na rees ak jàmm après mu ne ma waaw comme que noonu la baax na après delluwaat dem ba ci kanam ñëwaat mais ma man de defar soow ñëw jox ma ko ne ma damaa li jëndoon soow si yoon bi ñu xaaral ma jox la ko nga naan ci ma ne ko ah papa merci ma jël soow bi naan. boobu ana sa njëkk bi. sama njëkk bi am na yaayam des na foofu mu ngi ci dëj bi. kon daal kër gi yéen ñaar doo nga fa nekkoon. moom kese ñoo fa nekkoon léegi ba ma joxee soow bi ma naan ko ma tàggoog sama sago daal di nelaw paa bi daal egg sama kaw. kon daal bu ma déggee bu baax li nga wax mooy sa góor bu góor daf laa dorogé waa di leen wax ne ah soxna si boo xasee bay ñëw fii nii am na ñi nga xam ne jël nañ seen temps gépp ngir partage li nga xam moom moo nekk sa xol bi kon donc da ngay bësanteeg sa xol nga daal di arrêté jooy métti na man mu góor sax maa ngi dund li ni mel nii waaye faaw nga continuer ñu wax ñu histoire bi nan la continuer. léegi ba mu yeggee sama kaw xam nga jigéen moom jigéen rek la te képp ku yegg ci kawam dina ko xam ci laa daal di yeewu xam ne am na luy kii sama kaw ma dem ba am ay fan nekk di jël naa si ëmb. léegi gannaaw ba nga nekkee ak moom ba mu la violé lañ ko mën a tuddee est-ce que bis bi ba mu jàllee wax nga ko sa goro bu jigéen. ndax moo tax. su ma ko waxee mbokk gi day tas loolu tax waxuma ko. léegi yow gannaaw benn boobu mu jàllee sa kaw dafa jàllaat sa kaw wala benn yoon boobu la yow. ba léegi nii nangoo ko wax kenn. ma ko wax soo gisee ma ñëw ba fii ci King Production jàppale rek moo ma fi andi. léegi sa jëkkër mi nga xam ne moom moo daan dem di ñëw moom moo jur ñeneen ñaari doom yi wala. léegi damaa bëgg ñu delluwaat tuuti ci gannaaw ba mu la ëmbalee ba mu la violé ëmbal la sa bisu tudd ba nan la dundee ak yow. bisu tudd boobu
la moo tax massa la moo tax parce que dafa taxawoon mu boole mooy comme si que ni mooy sama maam doon fekk mooy baay. waa di leen wax ne amis internautes yéen a ko déggandoo yéen a koy gisandoo te en plus dañ leen wax ne à chaque fois nii lay demee suñ biir émission li xew dañ koy indi ak facette bu bees tax fait divers yaa ngi fi di lay wax ni ci bas d'écran bi yéen a gis noonu numéro bi di lay wax ni gars yi képp ko ci am problème bi ni mel soxna si waaw ñi ngi wax ne non macha allah ah massa métti na ba ci kanamu yàlla mais leen rek lañ lay wax mooy nga trouver solution wala yéen tamit ñi nga xam ne yéenay seetaan ngeen utal ko solution numéro baa nga noonu dem ci ginnaaw ku ci am solution rek xaw ma ba xam da ngay dénoncer pas bi xaw ma ba xam da nga koy bàyyi mu continuer di la violer xaw ma ba xam da nga koy wax sa jëkkër j'ai pas l'idée di la wax ni gars yi nii lañ koy continuer nii lay amee saa su nekk